aussi dafa am 13 ans ñu sàkku ko seen biir kër. sàkku maanaam violé. violé. te frère am moo ko violé. ñu nëppal mu jàll. ndaw si am jëkkër ami doom frère am violé doomam. frère ndaw si. waaw. waaye yéen famille bi moom lu ca nekk. question bàyyi noonu nag. te yëpp moom nag lañ violé. dañ mu am borom kër am doom ñu violé waa doomam. lépp nag mais nekkul ki ko violé woon moo violé waa doomam. non keneen la même personne d'accord. léegi nag njaax li gënaaw mooy. moom bi mu yëgee viol doomam. ba jóg ci pour dugal ay plainte ak yooyu. ka ko violé woon ca ay jamono. woo ko téléphone. di ko laaj ndax man sama bos da nga koy waxaale ci sama cas. nga def double lii maa ko dégg. na def double plainte. kii moo ñàkk jom naan ko ndax sama cas da nga ko moom fàttewul ne violé woon na fi. na def double plainte. déglu première partie. dama doon dund lu metti ba may nekk xale sama doom dundaat ko viol entre famille vraiment il est temps population bi wax ci loolu man xam naa ne am na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi koy dund mais ñemewuñoo wax metti na torop ñuy violenté entre famille te dara du la ci fekk yoon du la ci fekk dara du la ci fekk loolu metti na torop. viol entre famille comme par exemple comme lan qu'est-ce que ça veut dire viol entre famille. maanaam nga juddu ci famille sa baay wala sa mag wala sa nijaay wala sa cousin sàkku la te du mujj fenn nga dund ba say njaboot di ko dundaat tamit même chose te dara du leen ci fekk. su ma comprendre mooy yow mii di wax ni da nga dund viol ci seen biir kër avant ñu ñëw ci sa ay doom yi ko dund yow kan moo la violé ak loolu kañ la woon ak fan la mujj. man de sama mag bu góor moom sa violé boobu maa ngi am 13 ans waaye mën naa ne du ma blâmer parce que boobu xale la xaw ma dara te il suffit que ñu xëbal la rek doo ñemee wax. waaye samay parents dañ ma seytaan ndax affaire de famille la ñu teg lépp ci suuf kenn waxul yëg nañ ko mais kenn waxul dañoo teg lépp ci suuf ndax affaire de famille waxtaanee ko entre famille mu jeex mu yem ci famille bi mu jeex ma dem ba sama doom dundaat ko loolu aussi mu nekk loo xam ne metti na trop moo tax may ñaan population bi ak gouvernement bi jóg ci loolu. d'accord yow nan ngay dundee viol à l'âge de 13 ans nga dem ba màgg ba am doom sa doom dund ko manque de vigilance boobu noonu est-ce que du ci yow aussi parce que mën ngaa xëy na bàyyi xel sa doom ndax yow sa passé. bon mën naa ne ci benn côté du ci man parce que am naa jëkkër ma divorce am ak moom ñetti doom bi ma divorcé ba léegi lijjantiwul xale yi bi may dund ak moom sax bi may sëy ak moom sax mosul lijjanti xale yi du fay école du jënd dara du defal doomam yi dara bi ma demee ba divorce samay waajur jël samay doom yoral ma xale yi donc tey man xale yi bu ma leen mënul yor bu ñu nekkee ci samay waajur rek damay jàpp ne ñu ngi en sécurité gaa li ma dal na ma ba may nekk xale mais xalaatuma woon ni loolu dina dalaat samay doom te ñàkk moyen dong moo tax ma yóbbu samay doom ci samay waajur. mais yow bi nga nekk say waajur ci la loolu dal kon kay sa doom mënul nekk en sécurité foofu. bon boo gisee ma wax la loolu tamit jamono yi bokkuñu jamono changé boo xam ne man je ne pensais pas que loolu dina dem ba amaat xalaatuma ko woon parce que métit la boo xam ne demoon naa ba génnee ko sama xol sax li mu dal sama doom moo tax mu yeewaat li doon nelaw ci man. xalaas. xam nga daa nelagul Ndiaye. déedéet. histoire bi yëgoon nga ko. waaw sonn naa ko wax yàgg na. moment bi ñu ne ci procédure judiciaire yeeg yooyu noonu yàgg na mais dañoo dem benn instant famille am def ko pression mu retiré plainte bi. mooy plainte violu doom ji. waaw. te noonu lañ defoon bosam aussi. mais moom fi ñu toll nii ci ban plainte la nekk ci plainte doomam wala ak ci plainte am. doomam. moo retiré na boobu non. retiré na ko. moom day yeggali wala. day yàggale kay. nañ déglu. mais sa doom kan moo ko violé ak ci yan anam lañ ko violé ak yow nan nga ko yëg. bon man de sama doom sama rakk moo ko violé sama rakk ko violé yëguma ko woon tamit dem naa lu yàgg balaa ma koy yëg def na ay weer balaa ma koy yëg léegi bi ma ko yëgee tamit def naa li ma mën parce que dama dem ci yoon mais mujjuma am justice parce que famille bi sama ñam yaay ñëpp ma teg pression pour ma retirer plainte bi ba ma retirer sama plainte xale bu góor bi nekkaat en liberté li ma mën a wax mooy violu xale bi sama bos amuloon preuve mais sama bosu doom bi amoon na preuve te sama bos sax am na preuve dafa di loo xam ne dafa yàgg trop
mënuma ko teg ci taabal tey ndax mën naa supporter bépp souffrance mais mënuma accepter man li ma dund sama doom dundaat ko loolu mënuma koo accepter vraiment ndax xam naa li muy def kuy mbubboo viol moo xamul li ci viol mais ki ñu mës a viol xam li ci viol du ko caaxaane lu métti la loo xam ne boo koy ñaan sax problème ngay am pour génne day moom vraiment. d'accord léegi instant bi ni à l'instant on parle problème exact lan la ak lan moo taxoon yow nga ñëw fii nii en fait. bon li ma fi andi mooy dama soxla ndimbal concernant samay doom surtout éducation xale yi loolu laa gën a soxla seen éducation ku dimbali samay doom rek mën nga dimbali ci seen jàng daal laa bëggoon ku ma dimbali. ñoom ñaata lañu. ñaar lañ. ñaata lañu am. keneen ki 15 ans la am keneen ki 13 ans la am. parce que internat laa leen yóbbu képp ku ma mën a dimbale pour seen éducation rek sama famille war nañ ma ginnaaw ñu ngi internat inscrit naa leen ba pare mais le problème mooy mensualité yi moo ma xaw a téye parce que liggéeyatuma depuis problème sama doom bi ba tey liggéeyatuma. xanaa xamoon na Ndiaye lii moo tax ñu bëri du ñu ñemee dénoncer viol. dëgg la. baari. ah il faut ñu koy dénoncer nag. ah déggoo ma. Ndiaye sa famille bu dee dañ la ñaan ne la bàyyil mu sedd nga bañ a bàyyi mu sedd boo ko dénoncé après ñoom ñëpp lay bàyyi. opposé wu. dañ lay bàyyi. après nag da ngay mujj yow nga bàyyi mu sedd nga toog mu lay metti ba nga xëy de lii rek la de. wala nga wax ko duñ la gëm. wala nga wax ko ñu teg seen bët sax teg ko ci suuf. nga nekk xale bu ndaw seen jaay ne ci kër gi la yëkkataan wala sa mag. bàyyil fen lañ lay wax. nga wax ko sa yaay ne la xale du nettali. dóor. bàyyil fen parce que boobu Ndiaye ñu ngi xool maam famille bi lan moo ko gën a bañ a yàq famille bi luy nëpp nëppal te kii yàq famille baa ngi ci biir di ko yàq ci suuf te kenn xamu te ko. kenn waxu ko effectivement bari nañu seen àdduna yàqu ci nii de ñoo xamante ne ji ba keroog ñuy faatu du ñu fàtte liñ leen def te xam li ci gën a doy waar mooy ay mbokk yu leen jege ñoo leen koy def. deret. ay mbokk yu leen jege ñoo leen koy def. deret. ñii seen papa ñii seen mag yu ñu bokkoon ndey ak baay. seen dijaay ñii seen dijaay. moom mi dafa yor ay doom. ñaari doom. ah moom la naan dafa bëgg ñu dimbale leen ci booy yi mën a jàng. ci internat waaw. c'est ça. cey yàlla. doy waar laa lay wax ni de. ñu yàlla gën a jàppale rek. nañu déglu seen doom yi surtout doom yi jigéen ñu ndaw yi nañ leen di déglu xale lu mu wax bàyyi ko xel. dama xam ni fii réew mi fi mu toll nii yi metti woon yëpp Ndiaye dara metteetu ci maam boo génnee ci mbedd mi ci buntu kër gi boo ci taxawee yàlla mën na laa suturaal ba li ngay sàkku ci xale yëpp nga am ko te doo ci am pression doo ci am benn risque doo ci def dara mais topp am na yoo xam ni dafa xaw ma feebar la xaw ma iñaan la xaw ma soxor la xaw ma crime la xaw ma criminel la xaw ma lan la. crime a ngi ci de. feebar a ngi ci nag. métti mi li fi ne. nga ne ko feebar a ngi ci nag. boo sawaree tuuti paas génn ci mbedd mi boo sawaree tuuti génn ci mbedd mi Ndiaye loo ne mën naa naaw dal sa kaw lépp da ngay taxaw taxawaayu léppay naaw dal sa kaw ngeen ne ci kër gi di yëngal kër gi. ay abba dara métti